بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen soppe seen xarit Babacar Samb moo dikkaat fii ci seen bataaxal.com xam nga ni tey thème bu ñuy jël mooy as-sabr muy muñ nag boo ko déggee ci tubaab am na mooy yi dafa am nuance waaye bu ci nekk dafa am lu muy jëriñ dafa am lu ñu tuddee patience am lu ñu tuddee endurance am lu ñu tuddee résignation waaye yëpp muñ la waaye dafa am nuance bii da ngay muñ rek toog bii da ngay muñ ba ngay dajeek borom bi parce que yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu yéen ñi wax ne da ngeen gëm muñ leen dëggu leen ci muñ gi muñ dafa baax as-sabru laa yaati illa bi xayr muñ du jur du dikke lu dul lu baax te buñ leen ne muñal lu metti moo tax ñu lay naan nga muñ nag dafa bari façon mën nga feebar nga muñ ci feebar bi la yàlla teg nga xam ne moom mooy tege feebar moom mooy teggi feebar mën nga ñàkk nga muñ ci ñàkk bi nga xam ne yàlla mooy joxe moom mooy xañe mën nañ la def lu metti tamit nga muñ nga xam ne yàlla dafa ne wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr waaw yàlla nee na digle leen muñ tey muñ digle leen dëggu te nekk ci dëkk nga muñ itamit wa sabru ani shahawaati nafs summa ala masaayiba rabbana fi hadihi daar ci sa passion nga gis loo bëgg nga xam ne sa bakkan na ko bëgg nga xam ne lii neexul yàlla waaye nga muñ te yàlla rek subhanahu wa taala yàlla rek tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-sabru inda sadmatul ula muñ nag bul ne dama muñ ba xaddi déedéet waaye dafa ne ci dal bu njëkk bi fa muy méttee foofu ngay muñ nit gis nga am na lu garaaw mooy mutisme mooy tekkaaral mutisme nit def la lu métti nga bañ a tontu wolof dafay wax lu yàqu mu naan kuy dóor a mën kuy saaga mu teg ci ne kuy dóor di saaga ma mën mu ne déedéet ki mën mooy laysa shadidu bi sura innama shadid man yamliku nafsahu indal xadam mooy ki nga xam ne tooñ nañ la nga mën a fayu am kattanu fayu waaye nga ne tekk ànd ak mutisme nga noppi nga ne kooku moo mën kon nag ndeke muñ daal du la jural lu dul yiw du la jural lu dul baax muñ bu ñu ne asalaatu xayru mina nawm nelaw yi ngay nelaw jug jullee ko gën nga muñ jug ci sedd bi nga jàpp nga dem ci jàkk ja julli kon muñ ay branche la yoo xamante ne bu ñu ko doon jël benn daañ fi toog ay fan te duñ ko jeexal waaye foofu nañuy yem tey ci seen bataaxal.com seen soppi seen xarit Babacar Samb bu imam liberté 5B yem ak yéen foofu ba ëllëg ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. raditu billahi rabba wa bil islami diina